rabbi isaama waqaftu amaama rabbil alamin daani huwa saadul wahidu walastu afri badalan anhu hasbiya zaaka diina bëgg Sëñ Tuubaa maanaam bu ëllëgee waa kay ba jàmm yëpp teewal seen i jëf man bëgg Sëñ Tuubaa laay teewal. sëñ ku wax loolu. ku ko wax. sëñ Rahmaan Daaru Muxti. te xoolal ko huwa saadul wahidu nee na mooy yóbbal bi nga xam ne amul benn bu mel ni moom. daan ne walastu abqi badalan te du ma sàkku mukk lu koy wecc nag. mu bëgg Sëñ Tuubaa. waaw. ak xam-xam bu bari. dane ana laa shay'a ana laa shay'a ana laa shay'a ana laa shay'a xayra shay'a yaakaar naa. fa anta shay'u amnul xaa'ifiina nee na man du ma dara waaye dara du dara yow Sëñ Tuubaa doo nga yaay dara. Sëñ Tuubaa dara. laata dara di dara. waaw laata dara di dara. daa doonoon dara. daa ma doonoon dara. bu dara di dara muy wéy di dara suñ demee ba dara doonatul jëf. waaw te Sëñ Tuubaa nee na. yàlla sax léegi ni muy texeelee. bismillah. maanaam bokkut ak nam daan texeelee. nee na yàlla léegi ni muy texeelee. bokkut ak nam daan texeelee. muy di xool say jëf ak yooyu noonu say julleeg say wor yooyu noonu ba xam kii na dina ci texel. nee na déedéet yàlla texeeletul noonu. nee na ku bëgg nga texee ne damay jël man Ahmadu tàbbale ci sab xol nga sopp ma. adxaltanii fii qalbi kulli si falaax. wa kuntanii ilal jinaani bi salaax. yàlla moo wax ci biir alquran ne innal labraara la fi naxiimi. waaye wa innal fujaara la fi jaxiimi. muy labraar yëpp ñu ngi ci naxiim. waaye fujaar tamit ña nga ca jaxiim. sëñ bi di ko gën a leeral ca wakaan àqal. sëñ Daam mën a musal mooy doon gi nga doon mutu Sëñ Tuubaa. loolu li ma ci nettali nga ñëw ci xisa boobu ma wax mooy sëñ Balla Fally Dieng. xam nga sëñ mas na ko moom ñu ne ko Mor Balla mu ne ko Mbàkke mu ne ko fa ngeen jógee seen dëkk boobu yi tur woo ngeen ko tudde anam lu ngeen fi doon def ba tudde ko tund maanaam tur woowu ndax dañ ko tudde tund dogal sëñ bi ne ko Mor Balla lu ngeen fi doon dogal ba tax ngeen indi ca baat ba sëñ Mor Balla Fally Dieng ne Sëñ Tuubaa ah Mbàkke loolu moom am nopp mënu ko dégg mu ne ko waxal rek mu ne ko Mbàkke ëpp naa wax mu ne ko waxal ndigal la mu ne ko Mbàkke lañ doon def ca foofee ba far la ñëpp ne mooy tund dogal mooy dañ daa def képp koo xam ne yor na ak juróom dox ak moom ba ñëw ci tund wi dañ koy nangu dañu nangu jur gi boo waxee ñu fitnaal la baa ñu rey la bu ñëpp coowee ñu ne yàllaa ko dogal daan ne daanañ fekk sunu moroom ma fa soxnaam ci fatas yëpp mu doon jaamu ci àdduna buñ ko dugalee ci biir bar sàq fa lay yem du àgg ndax da koy lekk ci biir bàmmeel ba mu jeex takk ca lay dundee. Sëñ Tuubaa nee na sama teele bi nag man Ahmadul Xadim bokku ca ndax teele bi moom bu ma mën a liggéeyal ba dugal ko ci biir bar sàq nee na lam doon ma liggéeyal nee na dama koy jël man Ahmadul Xadim denc ko ci barab nee na di dem di sakku ca dencikaayu buur ba nee na di fa tibb di indi muy dundee ci biir bàmmeel. du jeex. nee na nag ba bis bi ci jot nee na ma boole koog lam doon ma liggéeyal jox ko mu dem. daanaka ko nag may na seen waaj yi itam. waxtu seen borom dekkalee ruu yi ne leen jug leen fii ngeen tëdd te dem ci bis penc ba di yow ma yëpp xasuuna. daanaka képp koo xam ne waayam nga da lay def wakk boot. waayam boobu képp la ca penc moom. sëñ Mor Penda. sëñ Mor Penda waaw. borom Tuuba Mbàkke sant nanu la. yaa ka baax Mbàkke Balla sant nanu la. borom Tuuba Mbàkke sant nanu la. yaa ka baax Mbàkke Balla sant nanu la. borom Tuuba Mbàkke sant nanu la. borom Tuuba yaa ka baax Mbàkke Balla sant nanu la. borom Tuuba Mbàkke sant nanu la. borom Tuuba yaa nu dimbali Mbàkke Balla sant nanu la. jërëjëfate borom Tuuba Mbàkke sant nanu la. borom Tuuba yaa ñu dimbali